asalaamaaleykum mbokk yi màggalu Touba tàmbale na nit ñaa ngi jóge fu nekk di ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba man nag mbokk yi dafa am fu ma leen bëgg a wan baas bu yàlla welaa leen bëgg a yóbbu tey ngeen xam li fay xew ci alquraan karim topp leen ma mbokk yi baas bu yàlla welaa leen yóbbu incha allah daa leen mbokk yi baas bi ma leen dugal tey li ma gën a yéem ci màggalu Touba gi yëpp ci baas bii lay xewee baas bi lu yéemee fii am ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké waaye ci njiital Serigne Xaban Mbacké mu Serigne Fallou kon ñu ànd ak Serigne Moustapha Mbacké ñaaxar mi nga xam ne moo jiite communication wu rabita bi mu leeral ñu lan mooy xew ci baas bi bul yaakam ci mbokk mi. ñu ngi tàmbalee ci liggéeyu safar bi nga xam ne mooy actualité bi ci lañ nekk ci njàngum alquran bi nga xam ne bi safar teroo ba fii ba fukki fan ak juróom ci safar fas nañ ko yéene di taxawee ci njiitul jëwriñu Serigne Xaban di Cheikh Mouhamadou Abdoul Fatah mi taxaw nga xam ne bés bu nekk ñaari quartier ñooy ñëw ci penc mi ak seen mbooloo dajaloo fi ci dal ak ci sago ak ci tal ci nekkin wu mucc ayib boo xam ne alhamdulilah ñu ngi ci sant Cheikh Mouhamed Xaban bu baax muy xalaat bu rafet du jub ndax naka jekk njàng mi yàgg na fi waaye nii ma organisé woo tawu ko demee sëñ Moustapha di woy di leeral ni baas bii ci fukki fan ak juróom jàng nañ fi 3563 kaamil maanaam ñetti junniy kaamil ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñett allahu akbar subhanallah loolu moom mbokk yi yéen ñëpp xam ngeen ni day wane yitte ju rëy ci alquranul karim allahu akbar beneen bi ci toppaat mooy shahada xalif général di Mouride bi nga xam ne Cheikh Mouhamed Mountakha moom moo ko initié te teg ko ci loxob Serigne Xaban mu koy saytu macha allah lim bi nga xam ne tari nañ fi 380 ci diirub ñaari alxames muy alxames bee jàll ak bi ci topp 380 élèves yoo xam ne ku ci na téyal nañ la kaamil bi nga tari ko min bidaaya ila nihaaya macha allah ñu saytu ko xikma 15 ans la am loolu day wane ni weeru safar dañoo jël lépp jox ko alquranul karim bul fàtte fii la dajale woon bindkatu alquran yi ñu bindal ko kaamilu alquran mbokk yi ci benn bis mbokk yi yamul foofu de dolli ci concours bii ñuy tuddee grand prix Cheikhul Khadim moom tamit Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir jël 34 millions ni maa ko barkeeloo ngir bëgg leen a gën a soññ ci njàngum alxuraan concours bi nag nation yu bari bokkoon nañ ci jëmm ji ngeen gis sax mi ngi jógee ba Algérie moom laay dugal rek sonam su may dugal vidéo yi moom tamit bokkoon na ci concours bi waaye Serigne Cheikh Diop mi moo jël raw gàdd gi dëkk Mbacké Sénégal Serigne Mountakha jamono ju nekk mi ngi saytu daara yi di leen yóbbul ay ndimbal ngir bañ ñu tumuranke benn yoon waxtu wu ne diggante dund lim ci développé di ko jox daara yi mu ne suta tudd lim bi xel mënut a daj xam ko sax mënuñ koo xam Cheikh Mouhamed Xaban nii muy jaar ci loxom sax ku ko laajoon lim bi su bëggee dajale ngir xam tonnage bi jaar ci loxom dana bëri loolu beneen bi mooy wuutu bu mu wuutu waajur yi ci lu mel ne njëndum téere day mat téeméeri junni kaamil carton yëpp moo ci nekk day am kaamil xas am kaamil wax kon yéen a ko déggandoo téeméeri junniy kaamil ngir jàppale ko daara yi kaamil bi tamit sëriñ Abdoulahat doomu sëriñ Sohaybu moo ko bindoon waaye sëriñ Mountakha ngir sooñu nit ñi ci bindum kaamil ay junni la ciy moolu tasaare ko ci daara yi ngir ñu ciy royee bind ci wàllum bindum kaamil commission bii nga xam ne mi ngi ci keppaaru Cheikh Mouhamed Xaban sëñ Iliman ñang jiite ko kaamil yi nga xam ne ay nit ñu koy bind di ko indil sëñ Mountakha mu di ko jox sëñ Xaban kaamil yooyu rek limu 1420 kaamil yegg seegul na fi ci diir bu gàtt mbokk yi ñoo ko gisandoo macha allah lii nag day tegtale xeer gu Serigne Mountakha xeer ci alquran ak xam-xam macha allah maa ngi saako ci ñëpp ñu ñaanal ko guddug fan ak wér-gu-yaram kii sagub Sénégal gépp la ñun ñëpp ko war a tiitaroo dinaa defaat ci moom beneen vidéo boo xam ne dinaa gën a leeral li nga xam ne mi ngi koy def ci alquran ak xam-xam ngir mu nekk roy waaye bépp jullit incha allahu rabbi kon aimé leen ko te ngeen ñaanal ko ci commentaire te ngeen tasaare vidéo bi ñëpp jot ci barki alquran jërë ngeen jëf mbokk yi